yéen a ngi seetaan Labyrinth TV vous regardez Labyrinth TV. ku am xel yaa ngi tiit ngir sa diine ñu amul xel di tiit ngir seen am-am ñenn ñi tiit ngir seen jàmm ngir seen wér-gu-yaram ñu am denc ko def seen poos ngir teewoo yàlla ak yonent bi ak lislaam bëgg xam ni ëllëg ngeen tànn seen thème bi ngeen tànn mooy thème boo xam ne am actualité lu tubaab la sa bu brûlant mooy li ci fan yu toll ci jamono ji toll ci toll ci jamono ngeen seet ko bëgg ci leen ci waxtaan loolu leen sant fan bu leen gërëm sant bu amul ab ndax fépp koo xam ne woote ngay jëm ci xam ne diine yàlla ci sa tuyaaba yàlla dong xam yomal sa yàlla sa la ñu itam def ca la moom ak ka ñëw fekk ko bu keroogoo bu ñuy fay su ko fekkee ñëwee leen ba ci bokkul woon jamono bi ngeen bëgg a xamee ne di jàppe diineem jamono bu wutee ngi nu weesu dafa am shaa'ir bu ne woon lu mu poète arab ata zamana banuuhi si shabizatihi fa sarrahum wa ataynaahu ala harami mu ne ñun kii ñëw li adduna fekk adduna bu bees tàq lépp bees jur fekk si ñun ci la jëm ci ñoom fekk si la dal seen xel fekk si jàmm fekk si lépp ñun ñu ñëpp ba adduna màggat ñu ñëw fekk si lu ñu toog danger bi tax képp am xel nelawatoo bëgg dëgmal doomu aadama yi nit aajowoo seesaat xelam ni dellu gannaaw aajowoo ay leçon yu dëgg yu tegu si dëgg te am njëriñ mu fànnaayoo ko leçon yoo xam ne day ñee xel ni ñu nga dekkal li dee woon teg ko ci yoon dib boo xam ne ci ca jaar doo ko rek ci ëllëg doomu aadama moom yëkkati ko ba te kaw nga la sànn surtout adduna bi nga xam ne daf koy sekk muy matérialiste mu nekk nit ñi njëriñ ñu teew ñu mën la teg seen loxo jaramu leen dara doomu aadama na nga dañ leen a xabtal ci li leen di doon ëllëg mel na ci si kaw ñu doon la sanal doj xalambaay wut si suuf adduna nekk diggante ragal tiit ak yaakaar ñaar yëpp teguñu ko ci lenn loo xam ne fondement la ànd ak xër soo xam ne jéggi na dayoo li fàtte la mooy saa ki bit si sig di ji ak dund adduna lan mooy faatu lan mooy réalité si fàtte ko bu yàgg doomu aadama jàng nature bi ba mokkal ko xam régal yi ko réussir di naaw ci jóg di dem ca weeru di pàcc biiru nit dindi jàngoro ji ñetti di jàndoog lay xew ca Amérique lay xew ca Makka di dégg la ñuy wax soo ko ba mën a jëkkandiku ci doomu aadama mu mel na leen gën a noonu mu noté suuf si noté ko nit ñi noté ko jaww ji noté ko géej xam li ci nekk lépp mu di njàmbaar ak itte yoo xam ne jëmee nañ ko ca la leen fa jaral li teew ba àgg topp waaye lii nag seen bakkan seen jàmbaar jógul lii tax àdduna bi neex a dëkk jàmm kese am si nit ñi nekk si yoon woo xam ne duñ ci ëllëg duñ ko rek te texe bu leen xam-xam mën a may ci àdduna jub mën na leen a may di ko ëpp fuuf ëllëg ñu tàgg na loolu adduna bi ba toll ci li arab di wax azno mooy li tubaab di wax crise boo xam ne du crise spirituelle sax rek mais crise métaphysique la nit ñi mbirum baat mbirum leeru yàlla mbirum yërmande yàlla ñàkk too faale yënguñu ca ndax matériel bii ñu gis adduna da ngeen a gàcce gannaawam loola sa la ci si toll
lay xew ëllëg gannaaw bu ñu deewee suñu yoon ndax daanaka gannaaw dund bii wala danañu suñu yoon nit bi dundatul jaar ni mu war a jaar la koy xew la koy waral suñu yoon daal di doog waar loolu kon chaque bi bu poète bi waxoon ne dana fekk adduna bu màggat bu ràpp ñu dëkke ko ràppam di ñu lor sanu jàpp ni moo ñu jëriñ daal di ñëw ku nekk xam na ne adduna li ci ñëw ak li ci def sore nañ lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mab'athi wa qiyaamu saa'ati haakaza jamono ji ma ñëwee si adduna suñu borom yónni ma ak adduna bi dund ba fi mu toll bi may ñëw ak li si def ñu ñaari baaraam ñu sutansee rek la mu sutansee mu gën benn gis wax fekk saani suuf jant bi waaj a xonq mu ne gis ngeen fii jant bi toll ñu ne ko waaw mu ne li def fu mu toog ak li mu bekk ba mu penkee ba léegi mu ngi mel ne adduna ba mu sàmbalee ba léegi fi mu toll fii mu nekk ak li ci des noonu lañ ko pensé rek xam nga adduna suuf si ba mu amee léegi ay milliards at ñuy dund ba mu si amee ak léegi di ay centaines milliers ba bu ci doon aadama yu dëkk ak léegi bu mat ay junni at ñuy dem ba doomu aadama mi ci dëkkoon du topp suuf ci ak dund suñ ko doon tàmbale ba humanité nekkee enfance am ci ndawam ñu dina indi naka jekk diine ji d'accord ak seen xel tolloog seen civilisation ak seen succès wax boo xam ne weesu na marxala boobu mu indi beneen yonent bu indi jeneen diine ji gën a mat ci ni doomu aadama mate ñun gën a mate ci kaw suuf ñun amee expérience lu mu yàggee ñun toppatoo xam-xam ba suñu xàgg ba bëri ak diine yi mu gën a mat ci diine yi li nga xamee ne état bi enseignement primaire mu tolloog le judaïque enseignement secondaire tolloog chrétien ba ci enseignement supérieur tolloog l'islam yoo xam ne doomu aadama àgg na ci maturité bu ba mu indi diine yoo xam ne su feeg nit a ngi ci suuf di dox du ko weesu mukk du mentalité du utilisation du dara alquran rawe science ay millénaires de siècles yoo xam ne fi ñu toll di jëkk ay réalité yoo xam ne daana ko waxtaane du ci sana nit nag bañ ko dundee tàqalee ni moom ak jinne ngir seen mën-mën bu bari seen itte te la ñu bëgg seen xel mu rëy te la leen ko jaral bañu ko leen xaare yooyu ndig ci bopp yi ñoom nit ak jinne bi ñu dañu ñoom ñaar di sopporloo ci suuf si lu lu baax bu bon lu dëgg tënk lu ñoo xam ne naqari mut bu mu doon nit jigéenam nag nit ñi dañ ko topp am ci seen la yeneen ñoo xam ne mala duñu day sote na la pexe yay baree mala isi day sote ci yaas rek wa inna shayatina la yuhuna ila him yujadilukum waaye wa inna tahtumuhum innakum la mushrikuna suñu borom nee na seytaane yi mu sàkk ñu leen si suuf si ñu fekk fi nit ñi te seen ittee du lu ñu réeral te xëy si su ëllëg dañuy sax ñu nekkoon ñoom ci nit ñi ay xalaat yu xóot yu ñaaw yoo xam ne nit ki ko xamul daf koy jàppee lu dëng wala lu yàq xelam ba indi si fekk dara du ca dëgg bu ngeen leen soppee nag tëmmetam dama fi foofu nit ci mën-mënam bu bari ndax nit bi ñu njëkkee wàcc si suuf muy aadama keroog la ñu indi xam-xam ak yar ñoom ñaar di war a ànd ba faw duñ sàggoo rek si am bu xam-xam kese dañee ñoo fële yar nit ñi di seytaane rek soo xam ne lu bon lay kese sa day bari sàkkan bu ab yar matee ñoo xam-xam gannaaw nit mujj di benn borom benn fatt boo xam ne jenn la bés lay gisee wala muy gumbo lu dem na ba doomu aadama def tooru mag moo di wàcc fële ab yar wàcc fële gën topp xam-xam ba yàlla may ko sàttan yi ma doon waxtaane léegi ñu not géej gi not jéeri yi
not jaww ji not taw ak suuf ci day fu borom nga xam ne boo soppoon adduna ci lu mat junni at sopp ko léegi nga ci doomu aadama yi sopp ko nañ ci zahir ak ci baatin sopp ko nañ ci seen melo seen bind sopp ko ci seen kanam sopp ci seen i yére lépp di tegtale ak jeng ci jëm ay lore ak sàtte tey njëriñ yàqu-yàqu yu bari lool ñu feeñal dorog donateur sàngara feeñal wërëj feeñal xeeti jëfin yoo xam ne yi day delloo nit ca daraja da ko yàlla tegoon koy delloo ba mu gën a suufe muy laqad xalaqna l-insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin radadnaahu asfala saafiliin bind nañ nit sa bindin bu gën a rafet nga xam ne doomu aadama bu ko yàlla bindee lépp lu mu bind tàkk rek loola def si doomu aadama mu boole melaw malaayika ak melaw baahima ak melaw wax ne kenn tëb ci moom rek moo ko yeyoo boo ko wéetoo nga xam ne mën naa dem ba mel ne malaayika yi jege boromam mën naa dem ba gën a xam yàlla malaayika yi waaye mën naa dellu gannaaw itam bam xaj gën ko baam ko gën ko lépp gën ko mooy su ma def naa asfala saafiliin ci yàq-yàq yi mel ni bu ko toppee nit di waddoo waddin wu jëkku boo xam ne di waddinu lislaam di wax waxin woo xam ne du waxinu lislaam te lislaam ñëw réglé dundam gépp na muy doxe na muy waxe na muy dajee ci liñ ay moromam la muy jëflante ñoom xam leen war a teg la muy lekk la muy bàyyi la muy sol loolu lépp ñu sànni ko fële wax ji ñaaw moo xam saaga la moo xam xatte la moo xam jëw moo xam rambaaj lamiñ wi daal du teg ndax amatul lu ko tënk ndax ragal yàlla rek ko mën a tënk cër yi nga xam ne kenn du ci nekk ma mën a am da ngay wax te cër bu ci nekk ñu koy faral di wax buñ ko gisoo ba ci xol xam ne jëpp bi ñuy gis yëpp day jeexital si xol daf ciy indi ay tâche yu lëndëm lu loxo jëpp lu tànk jëpp lu lamiñ wax lu bët xool lu nopp dégg lépp day marqué yu ci xol xol bu ko dul póot day mujj di tànn mu nekk ñu seetu ñu li ñuy lekk seetu suñu li ñuy sol seetu suñu li ñuy wax ak na ñuy wax seetu suñu li ñuy jëf wax lu amul di murit di war di jëw di rambaaj di reetaan suñu yaakaar nañu wala tanis defe na ñoo gëm ñës te lépp du ko aham lu ma sere naka noonu lekk alal sa moroom jaam ci loo xam ne feddul xolam moo xam da nga carte moom ba dàq ko lekk ko wala da nga koo lekk ñaasaayal ko bañ ko tey wala da nga ko wax nag wax ko mu amul ba mu jox la loo xam ne bu dul yoon da nga ko wax di la ko jox wala nga melowoon loo xam ne dañ la teg fu baax ba ne si waaye yàlla la naa ko jox sama alal ji ngir yàlla fekk na nga wane mel loolu di ay war da ci aada yoo xam ne day tax nit ñi di nekk lu leen newul warugar yi ñuy joxe téeméer ci laaj junni wala ngay laaj ñaari junni di baala te aada woon ni ko ba defee ne ñu ko bàyyi ba jigéen ñi tasat ñu ko yéene bàyyi ndax ragal seeni morom ak ragal su leen ŋàññ wala su leen xeet wala su leen yàpp te la ñuy daw day fa ñuy daan jéego yéen mëbët mu gudd ba lépp fi di jóg mukk ba lépp fi di jóg mukk di mëbët ñu jëm xam ne li seytaane jële bëgg ngir teel man dee man laa bett rek nga fàtte bien ko faw ko boole toog tey ngir ba ne doon kulli jëm din makkaam jëm ju ne daañu waxtu ba mu xóot ñu fóot la ci foofu nga xam ne loolu ban bis lay doon amuloo kañ la te dee moomu parce que li gën a mën a mata ittewoo gën a mata fàttali ko sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ma teel tagg mukk ci ragal yàlla ak farlu ak jaamu di laaj ndax naka ngeen ko fekk ci fàttali ko dee buñ ko ne buñ dégg mu di ko faral di fàttali ko dee mu ne fa ngeen ko teg néewu fa waaye buñ ko ne foofu day dee di jët ci xelam di jët ci lamiñam
mu ne waajaa ngoog mu ne léegi tàmm nañ ko ba dootuñu tiital liñ ko jaare du la tax mais waxtanu dee waxtu ruu di génn ci yaram mboolem kat bu nekk yaram bi moo xam yàpp la wala deret la wala ñax wala yëpp wala yu kat bu ci nekk dana xarte loo xam ne bu doon nit solu foofa bu ñu ko tegee rek du ko attan benn fépp bu ci nekk waxuma laa nag mboolem yaram yëpp di xarte loo xam ne dara mënu fa adduna lu dul ki nekk ci strat te mënu ko dafa jëpp ngir tagoom mu ne mit ndee bu yemoon ko loolu rek day tëpp mu tibal jëmm gi nga xam ne dafa sëdd yoo xam ne station di génn ci moom te doo ko génn ci malaaka lu muy jàkkaar lool ñu rek ñu aw meloon ñu ko jàkk rek bay na mbugal ci tiitaange joo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon nga xam ne ne junne sax la ko si yéene def lu bon soo ko gisee boo ko jógee dootoo doon nit boo jommee te junne te malaayika jonn rawat na nag malaayika ñi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal mu waaje la gën a raglu ci jëmmam te lan am teewate ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna lu jàngloo meloy jëf yu ñaaw yi nag ñu melow malaayika mi raglu jëf yu ñaaw yëf gën a raglu jëf yi ñu jëfoon yëpp day teew ci kanamam dox digganteem ak leeru yàlla dox digganteem ak ndëndëm yàlla te kàttan yàlla ak yërmandeem xasaw fekkal foon sal si sàkk loolu boo tëggoon sërëb xam nga lu dul bërëb boobu ñi nga bëgg ñëpp ci la nekk ak ñi nga bëgg ñëpp ak ñi la gën a bëgg ñëpp nga xëy di tàggoog ñoom te dootoo leen gisati mukk dana nekk naqar ci yow boo xam ne ak tiis dana doy waar te loolu jënd addinaa ko raw ndax adduna bi nga xam ne xamuñ lu moom sa lépp ñu ngi ko tey bët say nopp tey seet lépp ñu ngi adduna li nga amoon lépp nekk nga di tàggoo yooyu rek ko gannaaw bàyyi ko dara gën a passé xam ngeen ne ñaari yi ñu amoon kenn ku nekk junni kenn ki ñu sab ci junneem ji ñetti téeméer kii ñu sab ci junneem ji juróom-ñetti téeméer nga ne kii ñàkk juróom-ñetti téeméer ci junneem ji moo ëpp naqar kii ci ñàkk ñetti téeméer rawat na nag si ñu fab junneem jëpp jël ko ci moom ñoom xam ne ko ni mu gën a amee bànneex ci adduna ni mu gën a bari adduna ni mu gën a bari ay toppee ak li mu bëgg ci adduna bi bu koy tàgg te du ko gisati mukk dana koy nag dana doy tiit la nga jëm ci bërëb boobu bërëb bu rek boo xam lu ko nekk lu mu doon ñene loolu day doy baay ñu def ci li nekk ci sukuraat di ko yàggal bàkkaar aka génn na dox ci ñuy dox sa diggante ak yërmande yàlla ak leer ak yërmande malaayika nit ci taxaw bi daal piit lay doon xam nga ñu kii yanu juróom-ñetti kilo kii yanu ñaar kilo ko gën a diis te ñaar ñi bokk di génn àddina ci gën a bari bàkkaar moo gën a diis dana bëgg yenn te du yenn ci mukk yenn bi takk ci boppam lay doon du ko yenn ci mukk mukk da saa taxaw kon doomu aadama du war ne xalaat xarit yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam mi ngi koy xar nga xam ne benn attani ko yaramam bi def ko mu boole ko malaayka yi ñuy janlool ak melaw mu mel ak jëfam yu ñaaw yooyu bu mu mel ak teqli ko yooyu teqli ko bi mu bëggoon lépp laa xayra xayrun ba'dahu naaru wala sharrun bi sharrin ba'dahu jannatu la nee na bépp bànneex bépp xéewal bépp teraanga bi mu doon joo xam ne safaraatoo yuufu day dañ rek safara yu segute du bànneex du am du njëkk waaye lu piis lépp ci naqar lépp ci coono lépp ci métis boo xam ne àjjanaa ca segu du métis du coono du naqar
doomu aadama bi wax koo xamee ne mu ngi tëdd ci lal bi muy génnee àdduna lal bi muy faatoo te na fàcc lépp chose la ta am lépp teraanga bi la ta am dana rëcc lépp lu mu bànneexu woon ci àdduna dana rëcc lépp lu mu dëggoon ci àdduna dana rëcc lépp lu rafetoon mu jàngal moom ndax yooyu yëpp ay gaaf la mu gënoon a bëgg lay gën a la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a ci keroog ci diggante boobu day jànloog kalam bu rafet bi xam ne du ci tëddati mukk jàngal néegam tëdd bi xam ne du ci tëdd daf ko fi yoon gannaaw dem dugg bi foofu xaritam nga doomam yooyu soxnaam nga lépp day tàggoo ñoom ba faw lépp lay woon gannaaw di keroog la lépp lu mu defoon ngir jaamu yàlla rek dana ko rëcc li ñëw ci beneen li ñëw ci gën a métti guddi gi njëkk di doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel guddi gi njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom fu ko doon xalaat wala neex lépp la waaye faaw nga jaar ca foo mën a jaar danga ci jaar doomu aadama bu nekk reer làmb lalam ci seeni nelaw nga làmb sa kanam dajuloo lu ngi koo ci bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajuloo lu ngi koo ci bàmmeel dootoo lekk dul daani mu daa ita doo naan bu dul daani mu daa ita li nga defoon nii lépp la ñuy seet dañu ne bind fi nga jaaroon koro bu nga juddoo ba bu nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bii mooy sa xalima aw ma daa ñu ne sa jëne gi sa tafit bi mooy sa xalima nga ne aw ma këyit bu ma bind ñee sa càngaay bi mooy sa këyit nga bind sero bi nga ne nga di juddoo saan ne dee nga bind la tàmbalee foofu ba keroog di sero bi génnee lépp dañ ko bind bu ñu wax mbëgalu bàmmeel yàlla na ko yàlla umpaleen li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbëgalu bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara àdduna gëru dara xamul dara lu ko gër lu koy waral bàkkaar li nga xam ne mbugal mooy saafaraam ñi nga xamee ne ku lekk poten dee yi nga xamee ne poten noonu lay xëcce dee noonu la bàkkaar bi fekki mbugal ak xeetu bàkkaar yu mu doon ak xeetu mbugal yu ñu fekk du dañ loo tax nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo pexe yu bari nit am pexe yu ñu wute xaalis pexe yi ñu fexe ba am na bu bëgg fu ko fexee yàlla dimbali ko mu jub nit ki bu fexee ba su muy jaar rek mu xam ko di dem ci béréb loo xam ne def say géej du ñu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla waxtaan ko lu ñu tuddee ma jaaj si taxaw mooy jataay yi nga xam ne jataay yi sexee bi la jataay bu lay fàttaloo yàlla bu la fàttaloo ëllëg nga waxtaan ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox nga ko doomu aadama te lu ñu dëkk lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne dañ la ko jël te bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko ci jéem a jub ci nit ëllëg suñu ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax lii la wut saalis jaral lii la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee nga dama li te yar boppam de ndax adduna bi nit bu tooy la lépp la nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee ci saa si la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor si adduna bu mu doon nga daw soo séenee gaay nga daw soo séenee oto bi ñëw nga jàdd sali bi soo safaraat dootu dugal sa loxo bu kër sàkk nga génn noonu ngay watoo feeram lii nga war a watoo sa roo gi nga xam ne mooy yëf texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di det yàlla wax wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub day delloo sa xel te bañ a woru bañ a sàggal ba kan di am njëriñ ñu ko waxe woon rek béréb bi texe yi te mooy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar ak ay jàng alquran yëpp xol yi ñu koy faral di waxee si jour rek dafa mel ne yére yi ngay sol léeg-léeg day si aajo raxas naka noonu la xol bi aajo woo póot
yonent bi alayhi salaatu wasalaam am ku ñu wax Allah la waxtaane na ko ci ay conférence yu bari dafa dugg fàtte bi am téeméer Sidna Abubakar radiyallahu anhu dal ne naa fa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naa sax fa Hanzala Hanzala daal naafeq maanaam moom naafeq la Sidna Abubakar ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq nga mu ne man damay gis bu ma toogee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waaree damay mel ne maa ngi jànloog àjjana jànloog safara arrêté pour ci wax foo xam ne jóge naa ko dem ci kër gi di coow ak jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko gën dellu melaat neneen dafa laajoon Sidna Abubakar sallallahu alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi ne dina ko tontu ci saa si waaye booba gannaaw yonent si da ngi fi dafa jàpp si loxoom bañ àgg fekk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam toog mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi bu wax toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Hanzala ñii ngeen du mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu kon da ngeen di saafoon si malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari bu bari jataayoo man di jat bari bi mel noonu bu yàggee Hanzala moomu mu dina topp loolu bi di saafoon si malaayika yi Imraan ibn Husayn bu ñu déggee yonent sallallahu alayhi wa sallam ne nattu day yëkkati jaam di dund kiiraay yi dox digganteem ak boromam bu mu ñëwee nga xam ne yàllaa ko teg ba muy jàlloo kéemaani boromam Imraan tax ci loolu suñu borom fon nag ay nit it mu di ko muy bay jàlloo malaayika yi di nuyoo ñoom di joxante ñoom loxo di dégg li ñuy wax benn bis benn taat dal ko bu métti muy ba mu yàgg ñu ne ko soo ko ñaasee rek dana wér mu dem ñaas ko gisatul malaayika déggatul malaaka mu di ko jooy ay weer ba suñu borom tegaat ko beneen taab boo xam ne ñetti taab yu gën a metti bi woon mu continué ko ba delluwaat melaat nam meloon continué mbuñ ko ba suñu borom wéral taab yi xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci taxawaay yu bari day wane ne daray adduna jël daray alaxira loolu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot lu bari ci suufi yoon yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu yàlla xam ngeen ne doomu adama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla bi bu ñu demee seeti suñuy wax Muhammad ibn Wasi ci melaw la ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu leen xam ne kon jaxasoom ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun idaa maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yëpp li ñuy gis yëpp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn ñemewu ko gaynde sax nit ñi dañ koo ragal waxuma la ak yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori kiiraay yooyu nekkoon seen diggante xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yeewu te boo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa lu muy jëriñati bu keroogee mbóotum alquran tax dana feeñ bu keroog bi boobaa benn secret dootul nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu ñu dañuy nelaw rek waaye wallaay daa ngi yeewu bu ñu deewee ku ci dee da nga yeewu mu ni yamutu l maru ala ma aasha alayhi wa yasiru ala ma maata alayhi nit te na mu dundee day dee kon nag rafetalal li ngay dundee bu fekkente ne sa xol bi yëpp yaa ngi ko aj ci adduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonente bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la dee di fekk ñu gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat yu ñaaw te melowoo nga xam ne mu mujj ci sa xol daf ci sax kon nag doomu aadama bi bu fekkee ne julli na te gëm na dëgg te fonk l'islam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kattan mën na dëgër ci moom ba image yooyu nit ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm ak leeru ngëm bi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag mbir mën na yàlla ñu ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te suñu borom nee na wa maa yantiqu anil hawa du wax bakkanam du wax lenn du amul te nee na nit ki ñu mu dinga lay dee kon nag lépp loo bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk na ci na nga fexe ba dindi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna na nga ko jëfal te xalaat ñi nga fi gàtt bi nga fi sax ni muy gàtte ci kam ñi nga fi sax rek na nga ko jëfalee adduna